Bonjour à tous, nous sommes heureuses de vous retrouver encore une fois ici à notre agence des Almadies pour la remise des lots aux gagnants de la méga tombola. Léegi nag ñu ngi fas yéene woo suñu premier gagnant mi ngi tudd Adama Tall bàyyeeku ba Sam Notaire ca Guédiawaye moom nag télévision 32 pouces la gagné. Ki si topp nag mi ngi tudd Youssouf Tall bàyyeeku ba Sam Notaire ca Guédiawaye moom nag tey enveloppe 50 000 francs la gagné. Ki si topp nag mi ngi tudd Seydou Doucouré mi ngi bàyyeeku ba Médina moom nag enveloppe 50 000 francs la gagné tam. Suñu gagnant bi si topp nag mi ngi tudd Mbaye Diop mi ngi jógee ba Thiès moom nag tey routeur la gagné. Ki war a ñëw nag mi ngi tudd Oumar Ndiaye bàyyeeku ba Kaolack ki ko fi teewal mi ngi tudd Cheikh Ndiaye télévision 32 pouces la gagné. Prochain gagnant bi nag mi ngi tudd Ale Sène qui nous vient des Parcelles Assainies moom nag enveloppe 100 000 francs la gagné. Alors tey yaay Aïcha Demba bokk nga si ñi gagné dañoo bëggoon nga wax waa Sénégal nan nga def ba gagné. nu ma def ba gagné mooy à chaque fois damay jënd crédit di dugal Ilimax loolu laa def ba am sama changement gagné. Très bien léegi nag dañoo bëggoon nga wax waa Sénégal yow Free ban njëriñ la am yow si sa liggéey wala sa jàng. Free am na njëriñ ci sama jàng parce que étudiante la en licence 2 moom laa utiliser à chaque fois du may connecté. Monsieur Seydou Doucouré, vous faites partie des gagnants aujourd'hui. Pouvez-vous dire à tous les Sénégalais comment vous avez fait pour gagner? Bon, à chaque fois j'achète un forfait Ilimax. Voilà, donc c'est pour cela qu'on m'a appelé pour me dire que j'ai gagné quoi. Bon, au début je croyais pas, finalement j'ai appelé sur 1677 pour confirmer que j'ai gagné quoi. Sama gars yi ñoo ko gisandoo bu leen fàtte ni tombola bi mi ngi wéy ba 31 janvier 2023 bokk si nag yomb na activer sa passe internet wala sa forfait Ilimax si dièse 155 dièse wala dièse 150 dièse wala nga jaaree si application My Free. Free Sénégal vous remercie et vous souhaite une très belle année 2023.